auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. barke borom Tuuba. ñu fas yéene tàmbali téereb Sëriñ Alhaaji Mbàkke xaadimul xadim bi mu tudde Fathul Xadim fi sirrati Cheikh Ahmad al Xadim. junni way yoo xam ne day leeral jaar-jaari Sëriñ Tuuba bi mu gënee àdduna ba nim làqu mbindee fi. yàlla na ko yàlla nangu te barkeel ko ci barkeb sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu. bismillahi rahmaani rahim. mubaarakul libtidaa'i maymuunu liqtidaa'i awnaka yaa mu'iinu wa bika nasta'iin. maa ngi tuub tey jéggalu sama borom te koy ñaan mu dimbali ma ba lii ma bëgg doon lu koy gërëmloo tey mbégum sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu ak murid yépp tey liggéeyam buñ nangu. ginnaaw loolu lii junni way la yuy leeral jaar-jaari sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu ci làmmiñu wolof. maa ngi ñaan ku ci gis lu juyoog téerey mag ña nga bàyyi li ma bind te xam ne wérul te jàpp ca loolee mag ña bind. maa ngi ñaan yàlla mi dul jeexal mu def ci barke bu nekkul ca téerey mag ña. amin bi jaahil xadim. alhamdulillahi ala alqadimi zil juudi wa tafdili wa taqdimi. alhamdulillahi ala alqadimi zil juudi wa tafdili wa taqdimi. yàlla borom bi moo ñu may loo xam ne yiw la wu rëy wu dootu jeex ba fim ne. sëriñ bu mag bi moo ñu mag mooy yiw wi yàllaa ko màggal ba mu feeñ ci tur wi. looloo waral ku màggalul sëriñ bi du am la muy wut fu mu jëm ci dun bi. man maa ngi koy màggal di tudd ay mbiram ci sama way yi di béral lu ñënnalam. man ku ma jox say nopp déggug dëgg man ku ma dëddu mooy ku dëggug dëgg. yër naa bu yàgg minanul baaqil xadim ay yooni yoon yër naa ko irwaa un nadim. minanul baaqil xadim bu sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu li ci jublu. irwaa un nadim mooy téereb sëriñ Mouhamadou Amine Diop Dagana. yër naa bu yàgg minanul baaqil xadim ay yooni yoon yër naa ko irwaa un nadim. doonuma mag mu gis sëriñ ba Tuuba ak gone laa buy xeeñtu sëñ ba Tuuba. yàlla nañu yàlla may ci moom lu fàddu ña jiitu woon te sàmm lool te dëddu. yàlla nañu doon mbégum sëriñ bu mag bi yàlla nañu doon mbégum ku baax ci dun bi. yàlla nañu set wecc ci bàkkaar ak leneen yàlla nañu am gis-gis bu ñuy wan ngën gi yoon. yàlla nañu àgg fa sëriñ bi bëgg ñu àgg foofee dandu yoon wu dëng. yàlla nañu àgg fu sëriñ ba bëgg ñu àgg foofee dandu yoon wu dëng. njëkk feeñu sëriñ bi lislaam da doon perub jamaa buy lerleri loxo yu dër téye ko daawul kër-këri. lislaam da doon perub jamaa buy lerleri loxo yu dër téye ko daawul kër-këri. ginnaaw saxaabatu rasuulillaahi lislaam ji am na yu ci feeñ wallaahi. salla wa sallama alayhi llaahu fil aali wa sahbi wa man waalaahu. mboolem li am ginnaaw yonent bi duñ ko lim ku ko xamoon di ko waxit deesu ko xam. waaye li am moo di la jiitu sëñ bi duniyaa ju lëndëm la bajaaxal dun bi. ndax booba kat xeex ak xuloog werante moo fi xewoon daj kàpp ak warante. koo ëpp doole wan ko jooja doole kenn amul ku lay fajal koy boole. kenn ragalul yàlla xalaatul yàlla jàpp ne màggal ab tubaab mooy fulla. wa minhumu man in ra'a nasraani yaxsibuhu min malaa'iki rahmaani. ñi ñuy tuddey sëriñ di sàkku ay njariñ ci seeni donga fàtte far la dik sëriñ. teggin di jooy ñëw wax ko sëñ ba Tuuba mu ne ko dellul xaar ma boori Tuuba. feeñuk sëriñ bi sëriñ bu mag bi mi ngi feeñ ama shara mooy atum junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk. li annahu fi zi shariati bara. sëriñ bu mag bi mi ngi feeñ ama shara li annahu fi zi shariati bara. weeru barax lu wér na lool ne ci la feeñ. fukkeelu guddi yàgg juróom yéem naa ña duuñ
moo di guddik altine sun maam jaara moo ñu andil ki tax ñu am ay daara moo di guddik altine sun maam jaara moo ñu andil ki tax ñu am ay daara nettalikat yi maase nañ ne Mbàkke Bawal la feeñe fu mu doon ca Mbàkke bari na ak wuute te topp wuute daana waral boo ëppalee ay joote mel na léegi tabax nañ barab booba nga xam ne ku ñëw Mbàkke Bawal danga ko xam wallahu alam Maam Mor musun maam ja Xabiballaahi Maam Mor suñ Maam Mor Anta Sali da ci jublu mooy waajuram te maam Xabibullaahi Maam Mor musun maam ja Xabiballaahi mooy waajuram te maam Xabibullaahi Muhammadul Kabiri moo di waajuram maam Maharam la siiwe gëstul ay mbiram Ngoone Sabel moo ko dogal Mbàkke Bawal mu sañci foofa waaye moom tuugul Bawal taawam bu góor te mooy Muhammad Farima la dël fa daldi tuxu waa ji déglu ma maam Soxna Jaara nee ñu Fuuta Tooro la askanoo moo tax mu doon tukkulóoru Sayyiduna Aliyu moo di maamam looloo waral shérif la moo ki baayam wàllum njàngam sëriñ bu mag bi moo waral may xamle sëriñ bu mag bi moo ma may ak jagle sëriñ bu mag bi moo waral may xamle sëriñ bu mag bi moo ma may ak jagle mooy maye xam-xam moo waral may sant fas yéene naa di saddi way tey fent su ngeen ma dégloo tey ma leeral tuuti ci sunu waay ji yàlla def mu jiite sëriñ bu soobe moo dalal sëriñ bi jàngal ko tuuti daa di jox sëriñ bi tafsiiru Mbàkke Numbe mi nijaayi maam Soxna Jaara rayuwaayu ba yaayi tafsir dadaa nekk Bawal bu nooree bu newetee Jolof ne woon ab fuure la tajidan na ba fa sëñ bi tollee la faatu Maam Moor fas ko yéenee jàlle jàngal ko ba mu àggal di jàng xam-xam yor xel mu yéem mboolem ñi am ab xam-xam sëriñ bi mësta génn ngir di jàngi waaye li wér mooy moo rawoon ñiy jàng maanaam sëriñ bi mësta génn di jàngi li ko waral waajuram dañ daa laxas di ñëw ci moom mooy sëñ Mor Anta Sali sëriñ bi mësta génn ngir di jàngi waaye li wér mooy moo rawoon ñiy jàngi sëriñ bi daana toppaloo xaadi bayit ba mujj naa ko léegi day mokkal ko it xaadi ma jaxata kale la ci jublu daa doonoon ku xereñ ci wàllu woy ak arab sëriñ bi daana toppaloo xaadi bayit ba mujj naa ko léegi day mokkal ko it bam yeggalee la daldi door di jàngale dongay sëriñ Maam Mor ya gën koo jàppale ba mujj ñépp gën a taamum njàngaleem ngir yéene jàkk leeral ga ak lenn meloom diggante boobu ci la sëñ bi taalif mawaahibul quduusi daa di taalif aljawharun nafiisu bii ñuy jàng tem yam ba mokkal lool ci waajuy jàng sëñ Aafiya ak sëñ Coro Mbàkke jàng nañ mawaahibul quduusi moo tax xàmmi nañ ba tey sëriñ Maam Mor daana jàngale aljawharun nafiis sëñ Aafiya ak sëñ Coro Mbàkke ñaari doomi sëriñ Maam Mor Anta Sali lañu sëñ Aafiya ak sëñ Coro Mbàkke jàng nañ mawaahibul quduusi moo tax xàmmi nañ Muhammadul Yadaali nekkoon boori njaañ jàngal na sëñ bi barabam ma nga fa jaañ mantix ak bayaan la fa daan jàng ci moom Muhammadul Yadaali nekkoon boori njaañ jàngal na sëñ bi barabam ma nga fa njaañ sëriñ Basiiru mi ngi wax cib téeréem loo xam ne waa ju ko xerawlu danga ko yéem lay loola mooy ne sàmbalaw be mas naa dikk ci sëñ maam toog ca kaw am maanaa sàmbalaw be nee nañ moo mujj ci buuri Kajoor yi lay loola mooy ne sàmbalaw be mas naa dikk ci sëñ maam toog ca kaw am maanaa di sàkku sëñ bi ñëw këram di jàngale di nuru sëñ Moor jandi jaayam jëfale sëriñ bi daal di tontu waaw bu génnee danaa ko tontu waaye sàmba génnee sëriñ bi daal di koy xamal ak dëgg goo xam ne nii tànkam mënul koo dëgg sëriñ bi daal di koy xamal ak dëgg goo xam ne nii tànkam mënul koo dagg xalaatuma bàyyi ñu ñëw ngir yàlla di jàngi fii di dem faneen ngir xilla mu ne ko baax na maa la jox wii naaru góor sëriñ bi sant sum borom mii benn buur naaru góor mooy aw fas mu ne ko baax na maa la jox wii naaru góor sëriñ bi sant sum borom mii benn buur fekk na am na ñetti nit ñu àndal
ñu di ko topp ku ne téeméer bu mu lebal sëriñ bi jaay lu fas wa ñetti téeméer séddale leen ñu sant lool jóg daldi buur seetal matuk sëriñ bi ab xamam gi seetal fulley sëriñ bi ak dalam gi moo mata ngoy dëggal na sunu yaakaar ci moom deesu ko yaakaar ñàkk yaakaar moo ñu moom nañ delluwaat xam le ne sëñ maam sanc na Mbàkke Kajoor doogo nelaw wor àdduna am na fa ñaari at foofee ca Mbàkke Kajoor nañ delluwaat xam le ne sëñ maam sanc na Mbàkke Kajoor doogo nelaw wor àdduna nelaw Mamor ama sësin atum sësin la Mamor faatu mbooleem ñiy bind wax nañ mooy li wóor ama sësin atum sësin la Mamor faatu mbooleem ñiy bind wax nañ mooy li wóor guddit talaata la nelaw ñu rob ko déqi la cee bisub koro ku gis ko sëriñ bi ne tari na mbooleem alxuraan laa muy nelaw toog ca wetam dolli ko ñaan tey ba Muhammad Ndumbe Maar Silla taxaw ginnaaw mu jiite nit ña gaa yépp a ko gaw mu wax ca kaw sëñ Bamba kaay fii mu ne ko mboolem li ngay wax maa ngi fii di dégg ko mu ne ko saa su liy wéyee dama bëggoon ñu ànd kër Lat Joor mu teg la fam tegoon Maam Mor nga koy ubbi mu man lay dimbali sëriñ bi sant ko ci wax jim jàllale xamal ko it ne moom du dem ci buur yi ngir darajey àdduna ak bànjari mooy jumtukaay xamal ko it ne moom du dem ci buur yi ngir darajey àdduna ak bànjari mbooloo ma jaaxle loolu di wax kii dof la am ñu ne déet li tax mu wax lii lëf la boobee la way xaalul yarkan di ca wax mooy xaalul yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaida tughni kullama xiina fam jublu tey leeral mbiram ci baat yu wex boobee la way xaalul yarkan di ca wax fam jublu tey leeral mbiram ci baat yu wex man yàlla laa doyloo mu doy ma sëkk mooy buuru buur yi yépp moo ma sàkk yaakaaru may mbindéef ci moom laa daarloo saak bëgg mooy xam ak jëfeek ak farlu man nekku may ragal ku yàlla bind man fësuma ragal ku dul ki bind lastu aqaafu durra xalqin baadama fawattu amriya ila rabbi sama addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani man lu ma soxla yàlla faj ko moo waral may soxla woo ay ndigalam moo may musal nan lay jëlee mbir di ko jox kuñ bind ku ay mbiram sonal ba tax mu fànn ginnaaw bu liy jàllee la coona tàmbali sëriñ bi ñàkk lool ci nit kuy dimbali aqbalati dunya ilayya xablu wa bi'tuha fawaala anni lkablu wa baadahu anniya adbaran walam amillaha li kawniha daara zulam wa baadahu lii aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa manni àdduna nag noonu la baaxoo koo fi gis day daji coona dooga am ab gis-gis sunnas borom bi yàlla ne du soppiku ak giim yitam mooy njëkk fawuk ràññiku sunnas borom bi yàlla ne du soppiku ak giim yitam mooy njëkk fawuk ràññiku auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba ba tey ñu ngi woon ci fathul xadim fi sirati cheikhi ahmad al xadim muy junni way yoo xam ne day leeral jaar-jaari Sëriñ Tuuba bi mu génnee àdduna anim làqoo mbindéef yi tàmbalik yar ajjuma yor yor ca la sun waaja taxaw ci basasin dongaam ya ñépp nga ko gaw ajjuma yor yor ca la sun waaja taxaw ci basasin dongaam ya ñépp nga ko gaw fahlun qiyaasu masdaril muadda min zi salaasatin ka radda radda alfiyatum nu malikin la sànni téere ba waaye xaal du tax muy jànni wax ne ndigal dama dikkal lu dëggu te li ma nar mooy fas ci yéene dugg yonen bi nee na ma alayhi llaahu salla wa sallama wa man waalaahu yaral sa ñoñ ba ñépp xam seeni boroom ci hitte bàyyi njàngeleem kese mi moom rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi yaral sa ñoñ ba ñépp xam seeni boroom ci hitte bàyyi njàngaleem kese mi moom wa min ajaa'ib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillaahi baaqin adaa ardahu bi lawliya ila alqiyaamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidaci
tabshiruhu xadimahu bi fasda'i